këram laay dem jëli avance am pour wan la ni man déggoo ma ñu xàmmee nañ piis ak reket yi. waaw wàccal nga tëtal ma kër Gamou Gueye booy. sama yóbbal damaa bëgg mu yegg bu Gamou ñëwee nee na ko Tapha Mbeur nee na jaan ci suuf tànk ci suuf yàgg dañuy daje. duubal na fi kër gi yëpp ah yëngal na kër gi yëpp fekku fi kenn ay jigéen rek la fekk ci kër gi. acca Mohamed ñu ngi nag ak la kii mooy le roi léegi nañ ne le roi Sané rek noonu la ko gars yi di woowee léegi Doudou Sané gars yi namu ko lool nag amateurs yi supporters yi namu ko lool depuis saison bu ubbi gars yi gisuñu ko waaye nag ku ne xam na ne dafa nekk ci waxtaayu combat bu am solo combat capital waaye avantage rek dañ koy dala nuyu ko bàyyi ko mu nuyu ñu koy seetaan sur Lutte TV champion maa ngi la nuyu di lay ziar borom Diofior ah. waaw Boucar ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di ziar bu baax a baax mbokku internet yi diaspora bi fàttewuñu leen di ziar bu baax a baax waa Diofior waa arrondissement Fimela région Fatick Ziguinchor Fogny bàyyi ñu fenn Grand Yoff ba ñu jógee Castor bàyyi ñu fenn waa Bawol Ngoundiane waa Fatick bàyyi ñu fenn daal waaw ñu ngi jaajëfal ñëpp. ñooy da nga jaajëfal ñëpp waajtaayu combat yi foo si toll xam naa ne des na tuuti waaye ku la gis xam ne yaa ngi waajal. non instant yi pare nañu instant yi bu doon suba sax ñu bëri ko barke Sëñ Fallu ndaxte instant yi combat bi daf ñoo bloqué ci lu bëri instant yi waroon nañoo fekk ñuy compétir ñu liggéey affaire yooyu mais lépp combat bi may ñu ko xañ quoi waaw. parce que ku xam Doudou Sané xam ko si compétir xam naa ne fi mu toll nii moom yaram bi day xasan te muy wéet sax di dégg ay audio di jooy waaye amateurs yi nañu muñ rek supporters yi tamit nañu muñ parce que combat bi tamit yaakaar naa ne ni ma ko waxee rek combat capital la. lutte simple neex na lool waaye yaakaar naa ne lutte avec frappe bi tamit da nga si war a béy sa waar rawatina nag tey séeréer yi temps yi gars yaa ngi ne di toog naan dañoo rafetlu champion. waaw gis nga mais noonu la mais xam nga aar bi tey moom aar bi la ñu gëm moom la ñu bëgg itamit mooy suñu lépp itamit lu ñu am aar bi moo ñu ko may kon tey mënuñoo foy aar bi kon tey bu ñu demee ba Doudou Sané saison tëji ñu toog. ñu xam ne beneen buntu la ñu gis ak beneen facette la ñu gis ñoo xamante ne dañ kaa war a remplir lambu simple neex na trop mais gars mënoo cee def ay 15 ans affaire yooyu te du prouver tout le temps mais foog ñu jéem a ñoo di feneen ñu xool yoon bi ñu fixer door bi carrément quoi mais comme foofu mooy buntu bi te ñëpp loolu la ñu soxla roi bi la ñu soxla te ñun itamit ay ndaw lañu mais suñu bët fa lañ ko teg waaw. seen bët foofu ngeen ko teg mu nekk mu mel ne nag tey am na ku ne si diggante bi nag. ñu koy wax Boy Mbour kooku moom yaakaar naa yéen ñaar xamante ngeen. grand bi kooku day xaar. magu la de. maguma waaye kooku bu muy bëre boobu Doudou Sané daa dugg ci làmb. kooku na def ndànk dégg naa ko muy wax rek di ratatati di dem mais grand la bu bëggee ñu respecté ko day dal waaw combat bi lu mu laaj mu def ko ñun itamit combat bi daf ñoo jaral na ko xam ay ndaw la ñu mais dañoo soxla kon ndaw bu soxla yaa xam nga lu ko war entraîné nañ lu ñu war a entraîné. dugg nañu fu ñu war a dugg yëpp waaw instant yi ñu ngi ñaan borom bi tamit mooy ñu jëm ñu profité waale di woo cadre yu mag yi Diofior ba Fatick yëpp ñu ngi woo ñoom Karim Sène ñoom monsieur le maire Diofior ñoom Aïssatou Koumba ñoom Moustapha Diouf maire ñoom Matar Ba ñoom Cheikh Kanté Kéba Kanté ñoom Sukaay Khadim Four ñoom Baye Thiam gars yi yëpp Four de Daaru yëpp Four yëpp ñu ngi leen di woo ñu jàpp si combat bi ndaxte combat bu ñu soxal la combat bu ñu soxal la nañ ci jàpp waaw. yaakaar naa am na solo kon bàyyi ma ne la à suivre rek yow. waaw à suivre ci kanam Sëñ Fallou taalibe Fallou bi. nag maa ngi ne ak Kaw Cissé numéro 2. noonu la bëggee maa lay ziar bu baax di bëggee waa Dalifort di bëggee sama gars yu ma àndal xam nga di lay bëggee bu baax a baax. borom Dalifort. noonu la demee amul gëj nañ la gis nag. waaw daaw moom bëree ma daaw ma année blanche ma xool sama combat maag Cheikh ñaa xam nga. waaw yow Cheikh Tidiane war a dugg. waaw xam ne mu dafa ruux mu delloo avance noonu la demee. non dafa amoon blessure. waaw day soob amul benn blessure. moom dafa gaañu woon. daa daw combat bi rek. dafa blessé woon. waaw kii moom am na problème mu xool le 25. jàpp daan incha allah. Fadam Junior nga war a bëgg. waaw Fadam Junior. lu yomb de. non loolu du combat loolu du dossier loolu du combat billaay walaay jàpp rek daan comme dab.
parce que Kaaw ku ko xamoon ko si mbapat xamoon ko si compétir depuis loolu dafa mel ne da nga tënku. noonu la demee nag jàpp naan amul ragal du bëgg waa Dalifort yëpp mu xool si bis baa nag gars yi génn ñëw feesal stade si kattanu yàlla ma jàpp ko daan ko sa ay minutes noonu la dem. bés bu mag la de bés bu rëy la de. xam naa loolu lii du combat barke alxuraan du combat comme dab rek combat bi xool combat bi di 1 minute ma defaral ko yaa ma gën a xam. waaw man la asif. noonu la demee. yàlla xaral àjjana aussi ak képp ku ñu fekk rek. ñax ziar naa la. waa Bougar maa ngi lay ziar aussi di la fay. di wax ginnaaw bañ sant yàlla rek julli ci Yonent bi sant suñu ñaari waajur bu baax a baax. di leen ñaanal fa ñu nekk yàlla na yàlla xara àjjana ak képp ku ñu fa fekk ak képp ku leen fa fekk yàlla boole leen xara àjjana. aussi di sant caaro gépp tey Bougar. ñax nag lii nag face à face kese la ñax mais li nga andi nii ñax tamit. waaw heure bee jot waxtu bee jot xam nga dafa am loo xam boo fa tollee moom. da ngay wane parce que cin bu nay neex ba ngay xeeñ. damaa fëgg rek nuyooguma sax bay dugg ci. damay wane ni li may xaar fii du sama place te waxtu bi jot na may la doole may la xaalis Bougar. may la doole may la xaalis ñax bokk ci espoir yi nga xamante ni tey maanaam tey nit ñi ñu ngi leen doon xaaral fu gën a kawe fii nii mais peut-être mën nañ ne làmbam dafa xaw a sooxe nga jël nag xale boo xamante ne nii neexalul mag de. waaw dégg naa loolu waaye nag tey ku xool sama arrière passé fi ma jaar di tudd Jackson sax di tudd ñàkk jaay mooy li nga wax rek comme noonu la parce que tax mooy heure bi waroon na fekk feneen ak feneen waaye làmb yoo yaa ngi dem si làmb yi xam nga làmb nu mu demee ak fi mu toll parce que tax ma wax loolu mooy boo amee doole mën a bëri rek dañ lay tegg léegi nag bu la amateur yi bëgg rek nga ñëwaat waaye maa ngi sant yàlla baax a baax te Bougar si kàttan bi borom lu def ma daan seen ndam naa mi soobee yàlla nga ne lu mu def. xaar leen le 25 décembre nga ne lu mu def nga daan. dinaa ko daan jël boo xam ne at bi du jug top 5 bu ma laalee ma daan ko su ma ko laalee daan ko su ma dóoree daanu su ma ko dóoree mu daanu sama catu wee bi ba sama karaw gi bu mu laal ma daal ko si kat suñu borom waaye nag maa ngi sant bépp kilifa gu may ñaanal gis naa lépp parce que ñi ànd ak man damay ñaanal damay gis ni sax ñoo ma gën a bëgg combat bi ñu may encouragé di ziar nag xam nga Ibba sama moniteur parce que bàyyi benn yoon di staff ñàkk jariñ yëpp maa ngi kontaan ci ñoom nag jërëjëf Bougar à suivre. à suivre waaw. ayca Mouhamed ñax a ngi noonu di waajal pour génn lii doy na waar Mouhamed ñax mi daa décidé de nee na ma lu mu def daanu nee na su ma laalee daanu su ma ko laalee mu daanu ñax loolu la wax xoolal noir fii may yow xoolal mafia ñax jëriñu bu yow mafia tali maam jaara mafia tali karo mafia caaro baa ngi noonu kooku ñax jëriñu Mouhamed ñax jëriñoo ngi noonu de. Adja Bougar siyaara. borom Bawol. waaw maa ngi nii borom rafet nii. ak ginnaaw gars yi gën la gis nag. waaw moo tax ma ñëwaat def retour bu garaaw. le 25 incha allah rabi. retour bi loo andi. non loolu surprise la Bougar. maa ngi préparé samay mbokk ak samay xarit ak samay andi jàmm. ak waa Bawol waa Réfane. su ma ñëwee nga xam ne dafa ñëwaat na. waaw xaalir na nekkoon ci élancé bu baax. waaw. mais lii naan xalam demoon na bay neex. non du loolu sax. man maa posé woon rek. am ci yu ma nekkoon yoo xam ne nii. moom mooy amal importance que lamb quoi. mais bi mu passé rek passé na. incha allah nag retour bi nag incha allah le 25 la. le 25 looy andi. non su ma waxee li may andi gars yi dañu koy xam quoi te bëgguma gars yi xam li ma andi. mais andi nga lu bees. non loolu su ma xool xam dafa changé na côté entraînement côté lépp su si paree tout. daa mel ni gaynde mer la fanaanoo. non alaaj gaynde non xam na problème maa ngi ñaan daal jàmm di sant sama gars yi ma andal yëpp di bëggee waa Bawol yëpp waa Réfane waa Casamance waa Bouyal waa Réfane ginnaaw raay ga ma dëkk Caaroy Géej Lamsaar ñëpp di woo Sénégal yëpp waa Gambie ñu jàpp si combat bi alaaj gaynde incha allah rendez-vous le 25. à suivre. à suivre waaw. bëgg naa la. waaw delloo bëgg a wér. dal bonde. waaw delloo siyaar wér a wér. naka waari. waaw nice. am nga combat de. waaw làmb la. lu la dugal ci 1 Giga. Giga làmb ñu boole rek. est-ce que làmb leen boole. làmb ñu boole rek. 1 Giga gis nga li muy bëri. lu muy bëre lu ko raw la ñuy bëre. tuuti na si jëm waaye bërikat la de. waaw yàlla baax na bala jour incha allah. foo jógee yow. Grand Médine. loo andi. lépp. lu bëri. indi naa lépp lu bëri. loo koy yóbbante. non di ko ñaanal jaamu rek. ndax moom sañ ko bañ la. nangooy ndeyam. noonu la demee nag. waaw di ko ñaanal jaamu ba jour incha allah rabi. waaw ma ne la à suivre yow. waaw noonu la demee. rek muy gaaw. et Mouhamed ñoo ngi nag ak Baba Diaw wala nga ne rek Thiam production nekk koo xamante ni yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté kenn dootu ko présenté si wàllu lamb Thiam production nga tëgg nag journée boo xamante ni tey mën nañ ne gala la parce que yaakaar naa ne Jackson ñax jëriñu ku ne xam ne ne combat capital la waaye nga jël ñaari mbër yoo xamante ne ay mbër lu ci simple lan
waaye yaakaar naa ne Sénégal yëpp tam di leen bàyyi xel muy Doudou Sané ak Boy Mbour jóge foofu noonu tëgg ki nga xamante ni tey moo di Boy Zul ak Fourrière combat yu neex yoo xamante ni tey yaakaar naa ne un Ziga si lay bëre maanaam mbëri si bëre moom macha allah maa ngi lay bëgg di la ziar. Bon maa lay fay xam nga ginnaaw ma sant yàlla julli si nant bi xam nga sant suma famille bu baax sant maintenant bu ma dëkk xam nga Fass Colobane sant ñëpp daal waaw. bés bi ala daw me na waaw moom la ñuy ñaan yàlla xamal nit ki toujours loolu nekk ak chaque at wala mun def jéego teg kabal man gëm-gëm boobu la am moo tax ma ñëw indi benn calaf bi demi final wala nu mu demee. waaw sans dépense ñoom waaw su nga bëggee demi final ma defaat ko. parce que Tapha Leer Alaaji Gaynde rek dafa neex. waaw mais lépp nag laat la quoi laat mooy dox lépp xam nga waaw laat mooy def lépp. coordonné affaire yi. waaw mooy job lépp quoi. mais jour ji lan la gars yi mën a xaarandi côté spectacle côté ambiance côté culture. waaw en tout cas dina am aada dina am cosaan xam nga et puis amateur bu ñëw soxal dina sedd waaw bon man ma wax sax mu ne ma ko bu baax waaw jëf laa gën mu ne ko wax mais incha allah 25 décembre fête la xam nga lépp dañ ko teg ci loxo ñoom pa aada ak ñoom aada jaw xam nga. est-ce que Thiam production si journée boobu noonu rek la nekk wala ba mu ngi toggaat leneen parce que jamono jii nii Diène Kaïré war na mën a laale gars yi ngi naan pourquoi pas moom ak Siteu sa gis-gis si loolu. waaw mais incha allah bëgg nañ jubóo ñu monté benn combat bu mag foofu. incha allah kon baa ñu ne la asi. waaw ñoo fa. Borandooy borom fas bi nag nee nga daa nga màgget mais fas bi daa mel ne màggetagul. non fas bi jegewul màgget sax. fas marron bi. kii xam na ko. maa ngi lay ziar fas bi moo raw ñëpp mais maa ngi lay dolli ziar Boucar. oui di la bëggee bu baax a baax mon frère. duñ la laaj lu waral teewaay bi parce que yow ci làmb nga nekk ci làmb ngay dund làmb ngay topp luy doxalee làmb kanam luy rafetal làmb si loolu ngay dox waaye bés bii nii Baba Diaw tëgg mu war a nekk le 25 décembre sa gis-gis si bés bi mbër yi mu concocté plateau bi mu nar a tegal amateur yi. waaw Boucar vraiment Baba Diaw moom bu wootee ñun kenn duñuy laaj loolu fi def ndax moom ci ñun la bokk ndax kii yaakaar naa suñu élément la ndax jeune amateur la génnee créé structure tuddee ko Thiam production kon tey su tëggee bis mu mel nii nga xamante ni gala la dajale mbër yi mu dajale yëpp ci benn journée dañuy ñaan yàlla suñu borom defal ko ci réussite totale loolu moo waral suñu déplacement ñu ñëw moom dafa bokk su ñun nekkul koo xamante ni jàmbur la si ñun moo tax fii kenn duñ fi fekk diñu laaj loolu fi def te journée bi mu tëgg yaakaar naa journée boo xamante ni tey yaakaar naa ba lamb ibee ba léegi ñu ngi doog a boole crème lamb yoo xamante ni tey ci journée boobu la ñuy bëri parce que maanaam benn mbër bu ci nekk mënoon nga bëri tey grand combat mais mu boole leen parce que moom amateur la ndax luy doxal amateur yi ci lay dox lu amateur yi bëgg ci lay dox ndax moom avant tout amateur la moo waral mu dajale journée boobu mu nekk journée bu spéciale nag vraiment ñuy woo sponsor yi nag ñu ñëw accompagner ko parce que jeune la boo xamante ni maanaam bu ko neexoon alalam bi mu yor mu dem def ko ci leneen mais dafa ñëw investir ko ci làmb wane ni moom mook mbër yi benn lañu parce que on est des frères kon encore une fois ñu ngi koy ñaanal mu am réussite totale ci journée bi ba nga xamante ni tey bu ci jógee day mën a monter waat beneen journée bu gën a kawe noonu la demee incha allah. maa ngi lay bëggee mais maa ngi lay dooli bëggee bu baax a baax jaajëf mbër jaajëf. kii mooy Alaaji Gaynde Libidoor nag moo ko andi bëgg naa la. sant naa la bu baax. ci law ne. sant yàlla bu wér. Alaaji Gaynde lu la dugal si Tapha Leer. Tapha Leer lu ma dugal si moom. lamb la rek moom ma dugal ci moom. lamb moo la dugal ci moom. lamb moo ma dugal ci moom waaw. loo liggéey ci combat bi. combat bi lu ma ci liggéey. comme lu ma si daan liggéey rek liggéey naa lu ko raw. parce que ànd nag sama grand xam nga génn fii dem benn sorte de voyage yi ñëwaat ñëw mu téye ma nekk ak man di ma teg lu métti ma koy tegoo xam nga te daa am si lu ma jógee am si lu ma war a jëmaat kon du cadre def lu dul rey sam bopp xam fi ma jëm xam ki may bëreel moo xam parce que ndaanaanu làmb la tamit aussi même moo magee si làmb tamit xale laa tamit kon moom dama maa war a may chance ma jàll daal. combat bi lu mu laaj. combat bi lépp lu mu laaj rek incha allah si kàttanu yàlla nañ ko def. maa ma ne la à suivre. waaw mun naa ne à suivre waaw. ayca noonu la demee Mohamed dafa mel ni Jackson moo yegg si de wala ay niti Jackson ñoo yegg si noonu daa mel ni ay niti Jackson yegg si nañ de wala Laurent Ndiago la Laurent Ndiago moo yegg si Laurent Ndiago moo yegg si de Mohamed anamu. Ndiago bi bëgg naa la. taw feexa ci loo ne. si kawam ak lépp. waaw. sa mafia bi dëgër na de. lii dara billaahi. nga xanaa mafia bu bees la. non lii dara. waaw booy yëpp ñun ñooy ànd moo la. Sénégal namoon nañ la nag. maa leen dàq na mu fuuf. andi tey. Njoka Njal ay milliards. waaw. xam nga kee war a bëri. xaw ma ko. non non. mais Laurent mbaa loolu wóor na. non man ñu ma bëreel ñëpp xaw ma leen. xale du xalaat. loo liggéey ci combat bi. liggéeyu ma dara tëdd di nelaw di noppalu. di lekk sa xaalis. musul lekk xaalis. suñu lekkee rek mu feeñ suñ kanam. mais looy wax ñu lay bëggee. waa di jégalu ñëpp. waa di naan waa na ma ñëpp ñaanal. billaay wallaay taalaay. waaw man la à suivre.
waaw doomu xolu yàlla lañ yow sëñ Fallou rek. ay ca Laurent ngi noonu Mouhamed Laurent Ndiago. Abdou Seck a ngi noonu de doom yaay Sita bëgg naa la. gannaaw gi Baye Fall bëgg si loo ne. sant rek. naka yi tey. taw féex lépp jàmm. tey waa kër Sita rek laa fa gis ñu gunge si Laurent. waaw mais jàmm gën la. c'est la jàmm gën kay. jàmm gën kay jeexal na woon. jàmm gën sans frontière la. non mooy loolu amul leneen. kese. Laurent est-ce que xam ngeen ki mu war a bëril. waaw mooy loolu xam nañ ko bu baax. magam la rek. na ko jox cër rek. jàpp ko daan ko ñu ñibbi. sa xel dal na ci combat bi. waaw kii xale la. mooy loolu nañ ko ñaanal rek. yàlla baax yàlla mbin bi dégg naa voyagé na. waaw yàlla mbin mooy loolu. waaw. mais combat am yow koo bëgg mu bëreel yow Abdou Seck yow. waaw déggoo li ma la ku ko lamb booleel rek. yaaw jàll ba si Modou Lo roi des arènes. kan la ko lamb booleel. déggoo li ma la wax yéen xam ngeen ki ko lamb booleel. Lac de Guiers bañ na. déggoo ñun bay tàmmuwuñ kenn. Ama Baldé am na combat. xaalis daal la ñuy jaamu ñun. Diène Kairé bu leen ko joxee di ngeen ko jël. dañu fay rek. Moussa Ndoye. nañu fay rek. Yékini Senior. déggoo li ma la wax. yaaw jàll ba si Modou Lo. ku ñu jox baax na. waaw ma ne laa siiw. Mohamed ñoo ngi nag ak Abdoulahat Ndiaye. li moom dama ne rek le coordonnateur international. loo tëgul baaxul. déggal mais maa ngi lay ziar mon frère. di gërëm Lutte TV. di nuyu monde entier. ndax macha allah liggéey bi rafet na. ñu am mbégte. dellusiwaat tey ji def fi signature de contrat. 10 combats 8 grands combats 2 combats préliminaires. amu ci benn xale boo xam ne da ngay laaj fan la bëre ak kan la. boo nee tey jii ñàkk jëriñu Jackson doy na. général bu Malika Bour Sine. tey bu la neexee nga ne Tapha Leer Alaaji Gaynde Dout Sané Boy Mbour. Boy Jules Fourière. Boy Jules Fourière. Laurent Ndiago nga bëgg a ñëw andi ko ak. Balde 1 Ziga nga xam ni kooku nga xam ni moom mooy mbëru nit ñi. war a daje ak Dal Bondé la fa. vraiment non mais nag du kenn xam nga Baba Diaw suñu frère la daf ñoo jox xolom ñu jox ko suñu doole. ñu ñaanal ko yàlla le 25 décembre mu dog bokk ci bisi dàq ca làmb parce que tey ku seetaan ci kanam tuuti. ak xale yi ni ñu dajaloo fii rek yàlla na ko yàlla fal cat yàlla defal ñu jàmm. confiance bi mu am si yow yaakaar naa ne nag confiance boo xamante ni tey waaw liggéey nga loo xamante ni peut-être ñun bokk am nañ ci satisfaction képp kuy amateur tamit am na satisfaction parce que plateau bi yaakaar naa ne le 25 décembre képp kuy amateur boo ñëwee stade sa xol dina seet. waaw bëgg lu baax ce qui est important di nuyu ñëpp en commençant par le CNG de lutte d'abord avant tout di ñaanal ministre des sports équipe nationale nga jël coupe du monde la fa gën ci ñun yàlla nañu ko yàlla jox ndax booy ñaan da ngay ñaan li gën ci yow di nuyu ministre monsieur le ministre Yankhoba Diattara ñu ngi koy nuyu di nuyu aussi président CNG mi Bira Sène ñu ngi leen di jéggulu li ko dale ci président Bira Ndiame Diop CNG yëpp ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp waaye daal Boucar am nañ mbégte lool. yàlla na sa jàmm yàgg. amiin waay. Mohamed da nee na yaay Sadio Mané. waaw mais noonu la demee nag. ak tere bi. bilaay di ko ñaanal tan li si li ñu dugg nii muy coupe du monde bi yàlla suñu borom bi defal ko si mu am si tawféex ba li si Sénégal bëgg am ko quoi. ci loo ne. waaw maa ngi nii di daas fanaanal rek. te nag dama gis waa Diamaguène ñu andi Laurent mu mel ni Diamaguène moom maanaam benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar. waaw noonu la demee nag ñun deretu Diamaguène bi moo ñu sonal. ndax sang bi la quoi. même cuuc su fay génn sax. dañuy génn taxaw ko. waxatuma la ak nag mu jël bisam tuddee ma ko. loolu nekk na loo xamante ni lu rëy la si man quoi ndax mbëri bëri nañ Diamaguène su taxawee na ma yow laa tuddee sama làmb mais làmb jooju man dama siy dem ba jeex barki maam Serap Fall. maanaam tey moom am na cofeel ak yëg bu mu am ci yow. voilà noonu la demee teg si di woo samay mbokk lu si mel ne waa Tendems lu si mel ne waa Seras Diamaguène bi ñëpp ñu ñëw dooleel seen rak ndax mbooloo mooy doole ñuy xàccandoo di dóoragoo. combat nag. am na làmb mais làmb la rek mais si biir géew ba moom moom côté boobu moom xel dal na si quoi. biram daa të ay moromam de. waaw dafa të mais kii xale la bu nekk si yoon di dem mook ak Laurent su nekkoon da koo teg si yoon rek du mook Laurent mais kay xale la boo xamante ni dafa nekk si yoonu làmb te da ko war a faxas xooli ji leneen lu nekk si kanamam. maa ngi lay bëgg. aja fii la rawee. waaw Gaza yéen TV. waaw Lutte TV mais maa ngi nuyu bu baax a baax. lay ziar.
Agassa jërëjëf nama nañ la de. waaye gis nga maa ngi nii rek maa ngi. waaw yaa ngi si jàmm. ñoo ngi sant bu baax a baax. moom sama mbokk séeréer rek. waaw loolu dëgg la du ma la laaj sax lu waral teewaay bi parce que mais dama lay laaj rek journée bi noo ko gisee parce que mu nekk plateau bu neex boo xamante ni tey mën na ne rek lépp ay grand combat la. non dëgg la parce que man dama ci am mbër boo xam ne bii mooy général Malika yàlla dogal man maay ménageur am ma ñëw pour teewal ko gun ko superviser xool ko waaw ndax itam xam nga bari na ci yoo xam ne bala nga ko mën a kaas nga fekkee ndax maa fekkee bakkan lay laaj moo tax même mbër mu ndaw boo ko amee il faut nga teew pour ëllëg lu mën di am nga mën a fekkee. bu mel ni liggéeyu manager daal nekkul maanaam jël sa 10% rek. non ñi xamul ñoo xamul rek mais lu métti la liggéey la boo xam ne bii dafa am maanaam ni ma la ko mën a waxee ay directives yu ci am yoo xam ne yi ñi nekkul CNG nekkoo ménager pour nga xam ko day jafe waaye daal plateau bii nga xam ne moom la sa waay taxawal non plateau bu neex la. plateau bu neex la waaw ci kàttanu yàlla. duñu tàggoog yoon te laaj la tuuti rek si sa mbër muy Ama Baldé gis nañu ko des fois muy sànni ay xeer naan requin naan naka Modou Lo xaar mais dafa mel ni yéen am na contrat bu leer bu nga xamante ni moom ngeen xaati moom ak ki nga xamante ni moo di promoteur bi. waaw non promoteur bi bu kan nik ligulaay non kooku combat boobu Modou Lo heure bu yóbbu certificat de guérison rek tombeek am libre dañuy réglager combat bi benn mbër mi moom mënul wax ne du ma bëre ak Ama it mënul wax ne du ma bëre ak Modou Lo parce que commencé jàmbur la ñuy wax mais licence su Modou Lo bu nga ca CNG heure bu bëggee bëre day di certificat de guérison bi ñoom ñu xool ko saytu ko ne xam ne mën naa bëre bu fekkee am combat mu toog xaar am bëre ba pare bu bëre ba pare ñu réglager combat mais bu fekkee ne da ci diggante bi amu fi dara taxaw fi am bëre ba pare am fi combat dañuy réglager combat bi mu toog xaaraat rek heure bu nekk. mais ak lu ma neexee daal Ama lay xaar. non loolu loolu leer na boo ko ci bëgg am lu leer laajal ma CNG rek. maa ngi lay naan à suivre. kontaan naa. nga nii père ziar naa la. waaw fii delloo si. namm naa la sax laay wax. maa la rew sama xarit. père sama kaara bi daa réer père. na nga ñëw ma jox la beneen. est-ce que du la mi ne ko jël sax. yéen daal xaju seen yéen daal seen diggante xaju ma ci. yéen a bokk affaire bi. mais dama laa namm père. maa la raw fils maa la ñaanal gudd fan. amin wa yaaka. gën a dëgëral taxawaay bi. allahumma amin yaa fi ba si kanam amin fils. tey nag du ma la laaj li waral teewaay bi waaye ni nga gisee rek plateau bi tey combat yi ñu tëgg. waaw dafa riche. parce que en général làmb maanaam bés yi mag daan am ci làmb le 25 da cee bokk kon bu ñu nee le 25 décembre ne le premier janvier 4 avril kooku du ay caaxaan du ay fo te ki ko tëgg muy baaba dafa bokk si ñun mbapat kon bu jëlee plat dafa mbapat baaba dafa mbapat de xëy na chance moo tax bëriwul waaye dafa mbapat ba tax na daal bésu tey bi daal bés bu am solo la ci làmb te dina neex xam naa ne. dina neex laaj naa ko sànq nag ne ko ne Siteu pare na mu ne ko Siteu ak Diène Kaïré loo si wax waaye yow tam dama lay laaj père Siteu ak Diène Kaïré loo si wax. waaw xam nga ñun loolu luñ si wax lañ ko bàyyi amateur yi rek en tout cas daal ñu ngi suñu ruq amateur yi daal lu amateur yi bëgg askan wi bëgg ko rek ñun pare nañu. parce que loo buñ ko bëgg a dugal Tapha Tine am na combat Ama Baldé am na combat Lac 2 nee na bëriwul. waaw mais Lac 2 gis naa tey si sunu làmb de. si sunu làmb tey. Rone coach sam daal moo wax. waaw coach sam moo wax mais nag bu coach si waxee. daa mel ni mbër mee wax rek. day mbili gi de daa bañ moom. daa lank ba tëdd si suuf. wala débat leen ngeen xoolaat ba xam parce que Arona xam naa ko. su waxee rek xëy na am na lu tax mu wax. mais est-ce que Siteu Diène Kaïré tamit père est-ce que tamit jotul tam. waaw xam nga li tax ñun duñ si wax parce que combat boo xam ne askan wi dañ ko yàgg bëgg ne saa yu ñëwee bu ñu si waxee rek dafa am ñoom neneen nu ñuy waxee moo tax nag noonu ñuy waxee ñun bëggatuñ si wax nañ dem baal ba làmb boole leen bu ñu waree bëre. boole na leen père. ah yaa ko wax. comme sës daal kon. l'amateur yi bëgg daal ñun bëgg nañ ko. lamb daal boole na leen. en tout cas daal Diène daal mi ngi si yoonam maa daan Boy Bawol maa daan Koña maa daan Modou Anta maa doon Marley kooku ñooñu ku leen daan daanan nga. doyul dara dootul doy. ah tamit def nañu preuve. père à suivre. à suivre. naa la taw si loo kay lépp jaam. naka waajtaay. waaw ñu ngi nii di pare rek. dafa mel ni seeram dafa tàng de. mais xam nga rek nekk si ay affaire rek yaa ma gën a xam ay science. bu ak mafia am fu muy dem mafia bi topp ko lan la. waaw xam nga non mafia bi ñëwuñu de man booy maa ne bu kenn ñëw man indiwuma mafia de man 6 personnes laa àndal oto bi nombre la waaw man moo loolu man fii ma fi indiwoon mafia fii du dara affaire du egg. am nga combat nag. waaw am naa combat nag moo loolu naka Sénégalais yëpp waaj waaw mooy loolu. xam na ne sa combat du yomb. ku ne xam na ne sa combat du yomb. non du yomb combat bu Siteu bu yomb fan nga ko gis. waaye signature bi tam du yomb. du mos a yomb ay yeneen façon yu bees. loo andi tey. booy bi déggoo lu ma la wax dinaa ko teg lu métti booy bi déggoo lu ma la wax
lu métti laa koy teg ci jour lamb ji barke Serigne Bamba. correction da nga ko bëgg a corriger. déglu ma la dama koy corriger jàngal ko bëre Aliou Fatfa du bandi tapet la 3 ans muy daw sama avance. kon seen combat yàgg na war a taxaw. kon seen combat yàgg na war a taxaw. non promoteur yàgg na ko topp di ka jox sama combat mu ruux 3 ans xam nga kon tey bu demee ba jël lii dama si sant Abdoulaye Ndiaye bu baax ma Abdoulaye Ndiaye ba ma woowee na ma booy bi nangu na man xam nga rek. waaw zibilé la daal da ngaa zibilé daal noonu la demee nag. waaw à suivre noonu la demee après ñu waxtaanee ko. dafa mel ni Jackson moo yegg si Jackson la de ak mafiam xoolal ma dóoru yi rek dafa mel ni Jackson moo yegg si Mohamed dafa mel ni Jackson moo yegg si. dañuy wàcc ba pare da nga wàcc def émission non non émission rek non non cootul ndeyam nag cootul reyam non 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 da ngay def émission wala da ngay bàyyi ba wàcc wala da ngay def 2 minutes non bàyyi ko mu dem non non deful bàyyi gaay mu jam ko gaay dafa am sens deful léegi seen baay ñëw na borom arène nationale ñëw na bu dee ndey sa yaay jurat borom géejewaay mën na ne gaay yëpp wax nañ 2 minutes rek 2 minutes balaa nga dugg gaay yëpp wax nañ quoi 2 minutes rek mën na ayca maa ngi lay bëgg maa ngi lay fay ci loo ne sant yàlla bu baax naka waajtaay sant bu baax alhamdulilah combat capital nga am na non waaw sant yàlla ñooy waajal bu baax examen la waaw dinañ si réussir incha allah nga war a dugg si espoir yi waaw incha allah yàlla baax yàlla suturaal rek ñàkk jëriñu nag am na lu mu la yóbbante de waaw moom na wax rek moom mooy waxee ba jour incha allah nee na boo ko laalee daanu nee na bu la laalee nga daanu waaw loolu waxal ma rek waaw da nga koy bàyyi wax ji ba jour si loo andi yàlla na yàlla suturaal bu jour baax dinañ xam lu ñu indi comme na woon fa woon rek wax waa Géejawaay ak waa Waalo di woo ñëpp Géejawaay Waalo xam nga jàmm gën xam nga buun ñëpp daal ñooy woo ñëpp maa ngi lay bëggee merci mbër ziar waaye delloo ziar lépp jàmm sant bu baax sax naka affaire yi waaye santaan ma wax am na fu ma la xamee waaw noonu la demee nag waaw tey nga war a def si signature waaw noonu la demee tey la ñu war def jàkkaarloo bi de yoo kana war a bëri Caatu Faas waaw loolu combat la daam waaye loolu du combat bi tudd mu ne combat yi Cheikh Sène ay ñun gayen ñu si temps lañ dëkk lu andi tey nag ci face à face waaw ndam rek ñun naa fi joow de waaw joow alab lébu gis fi béjjën ma ne ko alab lébu ñun lébu gee ñu yónni yaaxamte ñu loo koy wax waaye moom mbaal bi la jëm mi ngi ci mbaal bi pour l'instant maa du fokk mbaal bi waaye yow mënul fokk mbaal bi géré gi nga ko ñëwee moo dëgër jën yoo xam ne kenn du leen mbaal de oh na laaj maar la yeeg waxandoor yi bu nee leen kirtib dañuy taxaw ma ne la à comprendre waaw ndam rek incha allah waaw ca Boy Mbour mu ngi noonu di dugg si de Boy Mbour a ngoog kër gi immobilier cey lamb ji cey le 25 Baba Diaw loo tëgg nii Doudou Sané Boy Mbour ñaari mburu mbapat loolu du mën a yomb de noonu la demee naka waajtaay ñuy sant alhamdulilah Laurent Ndiago nga am de waaw amul problème yàlla baax na waaw nee na nag lu bees tax la lay wax jël waaw mais te nee na du ko wax kenn yéen ay xoolal seen bopp xool ngeen alliance bu feebaroon ak alliance bi ñëwaat alliance léegi wër na waaw maanaam macha allah maa ngi sant yàlla bu baax kon fi mu toll nii kon fi mu toll la ñuy xam alliance ñëw na le 25 looy andi duma yu méttee métti duma Laurent tarkindaay neen dan laa xam amul fora fi mu la jaaroon fa lan lay jaaraat daan boy boobu bokkul tarkindaa xam nañ ko tarkindaay si man lañ bokk tarkindaay si man lañ bokk dafa daw ni mañe kase këram laay dem jël avance am pour wan la ni man déggoo ma ñu xàmmee nañ piis ak reket waaw wàccal nga tëtal ma kër gaamu ngay booy sama yóbbal damaa bëgg mu yegg bu gàmmu ñëwee nee na ko Tapha Mbeur nee na jaan ci suuf tànk ci suuf yàgg dañuy daje
duubal na fi kër gi yëpp ah yëngal na kër gi yëpp fekku fi kenn ay jigéen rek la fekk si kër gi